mu ne yéen nit ñi maa ngi leen di dénk bu àdduna yàgg mukk ba dereetu yonent bi di nekk ci seeni loxo. billaahi bu leen dem yowmal xiyaam mukk di yóbbaale dereetu yonent bi ci seeni loxo. ñu waxee loolu rek ñu gor ko jaas ci bopp bi. Allahu akbar. bopp bi wadd. waaye nag Ousseynou départ na di ñëw bu Ousseynou egsee foofu gis li mu gis ci la laaje ni fii mooy fan ñu ne ko fii mooy Karbala. muy kër bun wa balaa. wallaahi kër bun wa balaa. wallaahi. njàqare ak tiis. waaw. wallaahi mu ne fii kay mooy njàqare ak tiis. wallaahi. benn doomam liir bi mi ngi yuuxu yu metti ndax mar di jooy mu yëkkati ko ni xanaa bu ngeen ragalul yàlla ngeen ragal yàlla ci liir bii nga xam ne xamul dara. mar di ko bëgg a rey ngeen bàyyi ko mu naan fi mu waxee loolu la ñu fëgg ay flèche ci liir bi ci ay loxoom. doomam ci loxo Seydina Hussein ñu rey xale bi ci ay loxoom xale bu liir bu ndaw boo xam ne xamul dara ñu ay flèche ko fa fay rey ko mu jël liir bi dem teg ko. ñu ko na naan loolu. wallaahi. waaw dëbb koy xeeñ ni ko na naan loolu. na ko naan. Allahu akbar. mu triste. léegi nag ñu ñëw nag ci histoire bu daw yaram. ndeysaan. histoire bu metti lool. ndax Seydina Hussein. ku ne xam na ni daggitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba pare yonent bi bëggoon ko lool mook seexam bi di Xasan. wallaay ndeysaan. te ñoom ñaar ñëpp kii tamxarit lañ ko rey ci guddi gi. reew tamxarit lañ ko jox. kii Ashura bi lendemain tamxarit. ci lañ ko boom. ca Karbala. mu nekk histoire bu daw yaram boo xam ni. macha allah tey nekk na jullit yu bare bari te jaral na nag di xalaat di jooy. wallaahi ndeysaan jar na xalaat di jooy professeur. wallaahi ndeysaan xam nga ce serait difficile nga juger l'histoire loo xam ne fekkee woo ko. nga juger nit ñi doon dund cette histoire. c'est très important xam nga keroog bi ñuy waxtaan maa ngi naan jàngat bi ma am ci histoire prophète yi. bi ma ci gën a marqué pour man bi ci ëpp jàngat ci histoire prophète Adama ba tey. pour man bi ci ëpp jàngat. mooy après Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci bataille yooyu nga xam ne diggante am na Ali na Aïcha Abou Soufiane comment dirais-je ñoom Muawiya ñoo ak mu ngo bataille yooyu cause l'islam lépp fa la nekk du ma wax ni kenn moo tax doo mën a juger kenn ñoo xam ne seen existence ak tey ak yow diggante boobu ça fait 1400 ans ñoom li ñu doon dund ak ni ñu doon raisonner ak situation yi ñëkkoon histoire mënu la ko nettali lépp à 100%. moo tax boo leen juger rek juum boo nee diw dafa juum nii la waroon doxalee rek xamuloo. mais man personnellement tey su ma doon wax loo xam ne jàpp naa ni xëy na jullit yi juum nañ ko ci histoire boobu. dama naan. Abou Soufiane la ñu waruloon bàyyi mu di leen sori. Abou Soufiane waaw Abou Soufiane. waruñu ko woon nommé gouverneur fenn waruñu ko woon def leen pour man dañ ko waroon téye ci seen wet. mu jege leen ñu mën ko contrôler. parce que Muawiya ci la tukkee. Yazid ci la jógee. Yazid waaw. te ñooñu ñoo indi pratiquement bon je dis pas que ñoom ñoo indi parce que cause la boo problème la boo xamante ni si. en tout cas foofu la soqi ko. dafa bare cosaan mais soqi ko une bonne partie en tout cas problème bi nga xam ne opposition bi nga xam ne am na ci jullit yi. ci ñooñu famille yu Abou Soufiane la jógee. fa la jógee waaw. donc il se peut que bàyyi gi ñu ko bàyyi mu dem ne isolé wu quelque part nekk fa am benn force am benn pouvoir mooy danger bi nga xam ne moo leen indi ëllëg suba. pour man sama gis-gis dama toog ma xalaat ma ni Abou Bakr Saddiq ak Omar waruñu woon jël Abou Soufiane di ko fal fenn gouverneur. waru woon dem dañ ko woon téye ci seen wet nommé ñeneen am ci moom contrôle mu nekk seen wet ñu mën ko bàyyi xel parce que c'est quelqu'un de très malin très intelligent très charismatique et puis vraiment am ay capacités yu énormes. léegi nag bi nga xamee ne yooyu am na yëpp xew na si ci marakatal Jamal ak xeex bi am Siffin la bataille de Siffin ak la bataille du Chameau ba am ay junni jullit yu reyante seen biir Alioune dax la ca xew yëpp histoire boobu jeex Abou Soufiane nekk léegi Amirul Mu'minin jiite moom doomu Abou Soufiane bi mu tuddati Muawiya ak Alioune seen problème bi ñu négocier pare Alioune ñibbi ba léegi xamuñu négociation bu lañ fa wax lan la. Alioune était déterminé pour combattre leen mais bi ñu demee ba nar a gis ne Alioune daf leen nar a gagné yëkkati nañu ay pàcc alxuraan ca kaw Alioune arrêté attaque yi. d'accord ñu woo ko ci négociation Alioune foog mu wuyu leen ci négociation. buñ ko ci woowee. bi mu ñëwee ci négociation boobu huis clos ñu waxtaan Alioune génn ci leen gars yi ni leen ñibbi. ñu arrêté xeex bi am ñu ne ko non Alioune du ñu ñibbi pas question ay nit di ñu àtte nañu xeex ba yàlla àtte
Alioune ni déedéet ñibbi am ñu fàq génn ñi fàq génn dem continuer bataille di xeex ak yeneen jullit Alioune gis ni ñii ñi ngi indi ay fitna mu dem xeex ak ñooñu rey leen bañ jeex. parce que gis na ni ñii li ñuy def dafay jur ay fitna ci biir jullit yi. mais peut-être que moom li mu doon def faf la mu doon bañ moo ko ci fekk. moo ko fekk dëgg la. parce que gis nga c'est très compliqué et très difficile. foofu na ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax. amu ci kenn ci saaba yi ku dul nitu yàlla yu baax lañu ñoo xamante ni si cër bu nitu yàlla di am nañ bu ko raw. ci mbaax bëgg l'islam bëgg lu jëpp te parparloog jeng jàpp leen. mais mën nañoo wute gis-gis. loolu mën na ko indi léegi nag bi nga xamee ne yooyu yëpp xew na ba jàll ah Muawiya ñëw au pouvoir mais am ñu d'accordul ci jullit ni Muawiya warul nekk umirul mu'minin alors que Ousseynou ak Hassan ñi ngi fi dund. moom mu négocier ak ñoom signé ak ñoom benn pacte xamal Hassan ni ko bis bu mu fi jógee moom Hassan mooy fal ñu d'accord ci loolu mu def ay manipulation am ñu jàpp ni moom moo santaane ñu empoisonné Hassan. moom Muawiya ñu empoisonné wu Hassan léegi mu xam ni kon léegi mu génn ci li mu jàppoon. maanaam pacte ba ñu signé pacte ba ñu signé woon. mu génn jeex na mu violé ko. parce que léegi Hassan nekkatu fi jóge na fi en réalité ci li ñu ci wax néew ma carrément moo ko assassiné mais moom lañ jàpp ni moo ko assassiné moo ko posé empoisonné parce que bu demee xam nga tamit histoire léeg-léeg bu ko ni ay nit di nettali koo ci gis am na lu muy défendre. wala lu mu bëgg a ñaawal. ku ne am na sa cause. am nga sa cause. waaw tey jii ñi rey Omar ñi ngi leen di ŋàññi. mais ñi rey ki rey Omar am ñu dañ koo defaral xabru di ko ziyaar. ay jullit mais bien sûr. Pérouse. boo demee Iran xabru ma nga fa ñu koy ziyaar. waaye kooku dem. voilà léegi ñooñu parce que seen gis-gis mooy que Omar pour ñoom il représente autre chose que li ñu bëgg lu dëppoowul ak l'islam ñoom loolu lañ gis noonu lañ def Omar ñooñu. ba nga xamante ni si Pérouse boobu bi ñu ko reyee dañ koo defal xabru di ko ziyaar. naxa vandi donc c'est toujours comme ça di noonu la mas demee léegi nag ñooñu kon bu ñuy nettali histoire mën nañu xaw a am kenn ku nekk da ngay am looy jéem a défendre. ñooy baaxal. taqal ñi ci des. ndax da nga bëgg a seetal sa bopp. da ngay bëgg a seetal seen bopp. tey jii boo demee ci ñenn ñi bu ñu la nettali histoire bi da ngay gis ni ñoom dañuy baaxal Ali bon na li ñu ci des. boo demee ci ñeneen da ngay gis ni ñoom dañuy baaxal Omar xaw a doy li ñu ci des. boo demee ci ñeneen da ngay gis ñoo xam ne dañuy baaxal Ousmane xaw a doy li ñu ci des. donc da ngay jël en compte yooyu yëpp. xam ni en tout cas li wérte woon mooy ñoom ñëpp ñu baax la ñu dëggu ñu gëmul lu dul yàlla te bëgguñu lu dul l'islam ju jëm kaw rek mais nag seytaane ak manipulation ak wuute gis-gis fokk mu am ay conflits yu mel noonu donc léegi noonu la Muawiya def bi mu defee loolu mu commencé nag bëgg a jàppale Zeydin doomam pour que bis bu fi jógee mu remplacer ko bi Muawiya demee Yazid excuse-moi maanaam Zeydin Yazid ibn Muawiya bi mu demee Yazid c'était quelqu'un boo xam ni bariwuloon ñu ko apprécier moom Yazid parce que dafa amee woon ay jikko yu doy waar dafa xawoon alcoolique tuuti xawoon daal am ay jikko waaw topp àdduna trop ba pare nekk nit ku violent ku soxor daal donc waa Kufa apprécier wuñ ko woon trop moom Yazid am ñu nekk Kufa ñu tendre piège mais Yazid dafa bëgg moom éliminer Hussein parce que xam ne tant que Hussein mi ngi fi nekk nguuram du mën a dëgër du mën a toog sotti donc la meilleure solution mooy fexe ba débarrasser wu ci Hussein mais comment faire ñu am ci waa Kufa ñu dem di bind lettre Hussein ni ko kat Yazid mi ngi fi nekk di yàq diine ji di def lu ko neex di wax lu dul dëgg da ngaa war a ñëw nga régler problème bi am nañu jàpp ni waa Kufa gi doon wax loolu ils étaient sincères am ñu ne déedéet. dañoo ànd ak Yazid pour tendre ko piège. xam nga Hussein bi muy dem Hussein 72 personnes lañ xam nga 72 personnes da nga xam ne kon kii déglu woon pour xeex. dëgg waaw dëgg. 72 personnes yoo xam ne ay jigéen ak xale ngi ci. ñoo ca nekk waaw. il n'avait pas l'intention de s'abattre. Rasulullah nga muy dem. waaw ndeysaan. mu toog ñu bindaat ko lettre ni ko ñëwal dëkk bi l'islam mi ngi fi yàqu. te bu ñu seetaanee ba mu yàqu ëllëg yow dinañ taxawee sa kanamu maam dinañ ko wax ni bañ la woowee. ci defar diine da ngaa lànk. xam nga kon coincé nañ ko. muntul bañ a dem. am ñu ne ko léegi da ngay yabar benn émissaire mu dem. da ngay yabar benn waay mu dem xool ba pare dikkaat parce que bul dem noonu am bi ñu yemee ba day dem. ñu wax mu ne day dem ñu ne ko léegi bàyyil ñu yebal benn waay mu nekk benn cousin. mu jiitu la dem.
bu tudd Muslim ibnu Aqil. Muslim ibnu Aqil. waaw mu yebal benn waaye bu tudd Muslim cousin la. Muslim ibnu Aqil ibnu Abu Talib. donc ñoo cousin la. mu yebal Muslim boobu dem. ci Bani Hachim la bokk. ci Bani Hachim la bokk. bi mu xam nga booba booy yeble da ngay yeble sa deret. sa deret waaw. nga yeble sa bopp risque la. waaw risque la. donc pour ñu xam ni kii kat vraiment sa mbokk sa deret nga yebal mu dem mais doo jël jàmbur fa la ni ko demal ma ci loo xam ne ay risque la. Muslim dem. ndeysaan. bi mu eggee ñu jàpp ko mu Muslim. exécuté ko publiquement yéegal ko ci kaw benn terrasse ni ko waxal ni Hussein du dara moom ki Yazid nii mooy ki nga xam ni moo mel nii moo baax ñu ko loolu ngay wax mu ne d'accord ñu yéegal ko ci benn terrasse public bi yëpp taxaw di ko xool. te man sax yaakaar naa moom bi mu àggee dañ ko teeral ko. waaw ba mu jot ba mu bind lettre Hussein ni ko mën ngaa ñëw parce que fii moom. waaw parce que il fallait que d'abord mu joxe ay preuves voilà ñu piéger Ousseynou parce que bu boobaa bu gisee loolu dina am confiance. moo tax mu am ñu wax ni Ousseynou dafa jàppoon bu ñëwee waa Kufa dañ koy jàppale. am ñu ne déedéet waa Kufa amuñu woon programme bu ñëwee dañuy xeex ak Yazid. d'accord. bi mu bindee yooyu yëpp ba pare envoyé ko Ousseynou mu toog ñu dikk ñu yéegal ko ci kaw benn terrasse ni public bi yëpp génn ñu ko waxal loolu mu ne ah kay dinaa ko wax ñu yéegal ko. mu ne yéen nit ñi maa ngi leen di dénk bu àdduna yàgg mukk ba deretu yonent bi di nekk ci seeni loxo. billaahi. bu leen dem yowmal xiyaam mukk di yóbbaale deretu yonent bi ci seeni loxo. ñu waxee loolu rek ñu gor ko jaas ci bopp bi. Allahu akbar. bopp bi wadd waaye nag Ousseynou départ na di ñëw fekk na mu départ nag di dikk. parce que jot na lettre bi. jot na lettre bi ba pare ba départ ba pare. exécution bi soog a am ci gin avant muy egsi. xam nga kon du am information bi. mu ñëw bi mu ñëwee mu ngi jubali Kufa mais sa waay kii yebal benn commandant kii comment dirais-je ki nga xam ne moo nekkoon ci Kufa. mu tuddoon Yazid moom moo yebal benn général boo xam ni moom moo war a empêcher Hassan bu mu dugg biir Kufa. parce que dañ jàpp ni bu Hassan duggee Kufa. waa Kufa bu ñu ko gisee mën nañu jóg topp ko ànd ak moom xeexle ko est-ce que comprendre nga. mën nañu jóg topp ko ànd ak moom xeexle ko quoi mu ni kon bu mu fi dugg. mu yebal benn général. boo xamante ni si bi mu ñëwee moom ba gis Ousseynou. moo dafa mujj wëlbatiku ànd ak Ousseynou. parce que bi mu ñëwee benn nijaayam moo ko woo moom ni ko na nga fexe mukk ba bul bokk ci piège yi ñuy jëm a tàndar sëtu yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. na nga góorgóorlu doom ba bul taxaw yomal xiyaam deret yonent bi nga koy dekkewaale ci say loxo. billaahi. ni ko boo ko defee rek def musiba. billaahi. ndeysaan mu mujj wëlbatiku. moom dem ànd ak Ousseynou di ko protéger. am na génn góor gu daw si dikk dafa saa dañ ko détourné ba mun dugg Kufa. orienté ko ci la soo ko dem Karbala. bu Ousseynou egsee foofu gis li mu gis ci la laaje ni fii mooy fan ñu ne ko fii mooy Karbala. muy kër bun wa balaa. wallaahi kër bun wa balaa. wallaahi. njàqare ak tiis. waaw. wallaahi mu ne fii kay mooy njàqare ak tiis. wallaahi. wala boog kurbatun azimu. wallaahi njàqare gu mag. wallaahi dañuy wax ni tuddee na ko. genn góor dikk gu tudd ndeysaan genn góor gi dama fàtt mu tudd mu indi wenn fas. dikk ni Ousseynou doom yow kat deretu yonent bi ka te yow rek yaa fi des ci sëti yonent bi direct. Hassan génn na àddina Alioune dem na ñi fi nekkoon ñëpp dem nañu te ngaa jël sama fas wi nga jaar ñi rëcc dem ndax sa dund moo gën sag dee. wallaahi junni nit yu dee moo gën sag dee yow. wallaahi. Ousseynou ko góor gi du ma mën a def yéeg fas di daw bàyyi fii ñi ma àndal bu fii. ndeysaan mu daal di góor gi jaaxle Hassan continuer ci la gisee
ñu indi 1000 soldats ñoo leen wër junniy soldats. ci 72 personnes. ci 72 personnes. tànc leen dox seen digganteeg dex gi pour ñu bañ a ñëw ravitailler wu si ndox parce que booba mar jàpp na leen. dox nañ ci désert bi ay kilomètres yoo xam ne amatuñu woon ndox. mar nañ trop foog ñu ravitailler wu ndox ñu dem bloqué seen digganteeg dex gi ku fa jub si rek ñu flèche yi daw ci sa kaw. ñu toog Ousseynou jóg ñu commencé discussion ak ñoom Ousseynou ni leen yéen nit ñi jullit yi parce que ay jullit la leen jàppe parce que dañu koy jullit lañu. li doy waar mooy loolu. bu fekkee ni ragalu leen yàlla ci ñun ndax booba doom yi muy xale yi àndal benn doomam liir bi mi ngi yuuxu yu metti ndax mar di jooy mu yëkkati ko ni xanaa bu ngeen ragalul yàlla ngeen ragal yàlla ci liir bii nga xam ne xamul dara mar di ko bëgg a rey ngeen bàyyi ko mu naan fi mu waxee loolu la ñu fëgg ay flèche ci liir bi ci ay loxoom. doomam ci loxo Seydina Hussein ñu rey xale bi ci ay loxoom xale bu liir bu ndaw boo xam ne xamul dara ñu ay flèche ko fa fay rey ko mu jël liir bi dem teg ko. ñu ko na naan loolu. wallaahi. waaw dëbb koy xeeñ ni ko na naan loolu. na ko naan. Allahu akbar. mu triste ñu song leen bi ñu demee ba gis ni ñuy sonn nañu soif mar jàpp na leen ñu ko non seulement 72 personnes kese lañ mais mar jàpp na leen ba mënatuñoo xeex. jàpp ni mënatuñu xeex ñu kon bu ñu leen songee dañ leen mën a massacrer ñu song leen. ndeysaan ci lañ nekkee di xeex nag xeex bi tàmbali ak mar bi. la ñu àndal boole ko xeex. ñuy xeex di xeex ba boori tàkkusaan suba ba boori tàkkusaan ci lañ leen soog a presque faagaagal ba ay jigéen ak xale ci des. Hussein dañ koo dafa dem ba mujj gi mu sonn ak mar bi ak coono bi xam nga ko mar naan ci suba. ba pare munoo naan di xeex. waaw métti na de ba tàkkusaan. waaw métti na de. mujj gi muntu sax taxaw dafa mujj taxaw ci benn garab wéeru ci. ñu jam ko ay flèche ci dënn bi. waaw cëk mu titubé ak flèche yi daal di tëdd ci suuf jaaxaan. ñu dikk wër ko def benn cercle wër ko ñoom ñëpp tiim ko di ko xool. def na ñu ñaaw. te kii def ni woon ku ko rey dina am récompense bu ñu lay jox ku indi boppam boppu Ousseynou. léeg-léeg kenn génnee ci mbooloo mi ñëw ba jub si ko mu xool la. nga dellu ginnaaw. wallaahi. kanamuk baayam nga laa gis Ali ibn Abi Talib. jikko kanamuk gaynde ga wut ci moom laa gis ci moom ma dellu ginnaaw. benn waaye ni boseet génn bu ñuy wax Simr al Jawzan. Simr ñëw Simr ibnu al Jawzan. mooy Simr doomu borom cuirasse bi wala borom nu ñu koy tuddee yére bi ngay xool pour xeex. waaw yére bi ngay xeexee. mooy cuirasse. mu bu koŋ bi. baayam da ko moom lañ daan woowe noonu ibnu al Jawzan mooy baayam léegi nag moom tam ñu koy woowe noonu moo tax ñu ko Simr ibnu al Jawzan. mu bi mu ñëwee ba egsi ko toog ci dënn bi génnee paakaam. Hasan xool ko ni ko sama baay waxoon na ma ni ma ki may rey kanamu xaj la yor ak kawaruk mbaam. kanamu xaj ak kawaruk mbaam. mooy nit la koo xam ni karaw gi dafa dóomu taal miso bi xaw a gudd. est-ce que comprendre nga. waaw kay ku mel noonu la. moo ko rendi mënut a dagg ndax li fekk mi ngi jàkkaarloo yow boo koy rendi du dagg. mu mujj sonn moom Assane moo mujj wëlbatiku. moom ñu rendi ko ci moom Assane. Hussein ñu rendi ko ci ginnaaw. tàqale bopp bi. kon daf ko dëpp. dagg bopp bi tàqale ko ci digg ginnaaw ci ginnaaw la ko rendee. tàqale bopp beeg yaram bi complètement moom ngay dégg ñu naan la bopp ba la ñu def ci benn verre wala benn bulu xaalis bi lañ ko njëkkoon def di ci foo di ko wéq mel ni kuy fubal daal di ko fowee. noonu la ñu reyee ki nga xamante ni si mooy Hussein mu desoon ci ay xale yu ndaw ak ay jigéen yóbbu woon leen Damas ñu nekk fa ñooñu buur bi def leen comme mbindaan ay soxnaam ak yooyu xale ba ca gënoon a lompañ nga xam ni wérutoon bu baax moom daal moo ci des moo dem ba màgg ba am ay njaboot ñooñu shérif yëpp boo xoolee ci kooku lañ jógee noonu la Hasan def ak ñoom ginnaaw gi bi ñu toogaatee defe naa ni
3 ans la kii def ca nguur ga day am ñu wax ni peste moo ko rey ñi ne dafa feebar benn feebar moo ko mujj rey moom doomu Yezid benn feebar moo ko mujj rey daal après en tout cas dee na même kii moomu tamit Chimre moomu moom tamit ay xaja ko mujj lekkate dee na ay xaja ko séddoo ay xaja ko mujj départagé ko noonu lañ ko mujj def loolu nag moo continuer ginnaaw bi loolu yëpp jeexee loolu musta arrêté dafa continuer toujours ci jullit ci éternellement parce que li waral loolu mooy toujours présence su seytaane mi ngi seen biir toujours présence su seytaane mi ngi ci seen biir seytaane moom nag moo tax ñu bëgg ko waxtaanee parce que musul bàyyi bi fi yonent bi nekkee ba keroog ñuy wal buftu ba buftu di wal ba buftu bi di wal du fi jóg mi ngi ci biir jullit yi mi ngi ci biir ñu dul jullit mi ngi manipuler mi ngi manigancer mi ngi détourner mi ngi déformer mi ngi wax yu ay nit mi ngi ànd ak ay nitam rax ci biir l'islam di ko combattre ci forme yëpp ci teqali leen ci ngeen noonoo ci modifier projet bi ci changer ko li ci xew après dinañ ci dikk ba ci almuqana ki nga xamante ni si moom la ñuy wax Hakim ibnu Hicham ibnu Hakim bi nga xamante ni si moom la ñuy wax le voilé maanaam ki doon takk benn masque moom tamit li mu yàqaat ci biir islam te yooyu yëpp ay manipulation wu juive la ay sioniste lañ ay dajjal lañ yoo xam ñoo yàgg nekk ci seen biir ñoo indi conflit yooyu entre les musulmans xaaj njëkk incha allah. macha allah taala professeur dëgg tooyal nga sama xol ndax histoire Xuseyn man moom mun ma ko supporter. dëgg mun ma ko supporter ndax métti wa ca nekk. waaw ndeysaan kon yal na yàlla fay la. ndax histoire la boo xam ni dëgg boo amee benn toq xalaabatul iman boo ko amee rek. buñ koy nettali da nga koy yëg ci sa biir xol. ndax mettit wi tabaarakallaahu ñu war dugg na ci seytaan waaye am na lu ma la bëggoon laaj professeur ndax dafa am benn vidéo bu ma gis vidéo bi yaa ngi war a waxtaani seytaan ak seytaan li mu yàq yàlla génnee ko këram moom seytaan donte xëy na liggéeyal na yàlla lu nekk bokkoon ci kooru malaaka yi mais bañal na yàlla génnee ko këram ba pare na jàppaleen ko noonu la jàppaleen ko noonu mais dafa am ku def benn vidéo wax ni Sëñ Babacar Sy radiyallaahu anhu dafa wax ni nañu def ndànk ci seytaane seytaane gor la nañu def seytaane mi ñuy xasak di ko móoloog di ko nañ ci def ndànk ndax gor la mu ni Sëñ Babacar Sy wax te ku toll Sëñ Babacar wallaahi wax boobu su jógee dëgg yow am nga ci wàll pour démentir loolu pour dindi ko balaa ngay dugg ci seytaan ci boobu tout à fait xam nga moo tax waxu wàlliyu na nga ko bu ko jël rek dem répété ko noonu ku toll ni Serigne Babacar Sy bu waxee bul jël wax ci rek joxe ko noonu ndax xamuloo ci contexte yi mu ko waxee xamoo ci condition bi mu ko waxee xamoo li tax mu wax ko xamuloo ko Serigne Babacar Sy mënul jàppe seytaane ku baax yàlla xam na ko moo ñu gën a xam seytaane kon bu ko waxee ci yenn condition la ko waxee kan mooy seytaane yaa ngi ko wax sànq yàlla moo ni seen noon la inna seytaana lakum aduwwun mubiin faquzuuhu aduwwan waaw seytaane kat seen noon la jàppee leen ko noonu loolu la yàlla la ko wax yàlla la ko wax fu ne wax la ci qul a'uuzu bi rabbil falaq wax la ci qul a'uuzu bi rabbin naas ni moom kat min sharril waswaasil xannaas moom moo koy def moom seytaane allazi yuwaswisu fii suduuri naas minal jinnati wan naas moo koy def kon seytaane moom yàlla ni ngeen ko bàyyi xel kon sëñ Babacar Sy xam na ko xam nga nag nitu yàlla ak tu yonent bu leen nit laajee wala nit dikk wax leen dañ lay tontu en fonction de toi mën nañ la tontu loo xam ni yow la pour yow la du pour ñëpp est-ce que dégg nga la ok xam nga nit dikk na ci yonent bi ni ko dama bëgg nga digal ma lu baax yonent bi ni ko loo am bokk kook say mbokk te nga bàyyi leen ak li nga am mu ne waaw nit dikk ci yonent bi ni ko damaa bëgg nga digal ma jëf ju baax ju may def yonent bi ni ko bul mer laa tardab waaw laa tardab bul mer nit dikk ni yonent bi dama bëgg nga digal ma lu baax lu may def yonent bi ni ko sa jëf ju bon day ci toftal jëf ju baax xam nga ñett ñi bokkul ni mu leen tontoo parce que ñett ñooñu bokkuñu dëgg la moom bi ñu dikkee wax kenn ku ci nekk xam na yow yaay kan lan moo war ci yow est-ce
est-ce que dégg nga ma s'il te plaît. kay na nga xàmmee loolu ci waxu yonent ak waxu nitu yàlla. bi ñu dikkee ñoom ñett mën nañoo dikk laaj la benn laaj du bokk lu mu leen di tontu parce que bokku leen. moo tax Serigne Babacar Sy. radiyallahu anhu nit mën naa dikk ci moom ni ko waa moom kay seytaane moo ñu man rek seytaane ñu jaxase rek moom mu xam ni yow du seytaane sa bakkan la. moo tax ko indition bu instant boobu ma ne ko bàyyi leen seytaane gor la. li tax mun la seytaane gor la mooy que seytaane il est clair avec lui-même. oui il est clair avec lui-même. parce que moom li mu waxoon yàlla moom mi ngi ci moom. moom naafequl. seytaane. naafequl dafa clair. yàlla mu ni ko li ma sant du ma ko def. ba pare sa gars yi dinaa leen dérouter ñoom ñëpp. sama képp taraay li ci ëpp dinaa leen dévier. kon donc moom la ma waxoon garmi la. effectivement nekku fi di mbaajo njaaba njale di mbiicoo mbaacoo di jouer ay jeux yoo xam ni flou leerul quoi flouwul. nekkoo fii fuluwul naan yàlla man kay li nga wax sax dëgg la waaye nag ba pare jóg fa di def lu yàq deful loolu. daf ni clairement il était clair ouvert man kat dinaa leen combattre dinaa leen jéem a détourner dinaa leen jéem a yàq yéen ñëpp seen lépp dinaa ko jéem a détourner dinaa fexe ba kenn du la sant ci ñoom. la ilaha illallah. kon donc effectivement kon bu ci condition boobu bu ne seytaane gor la dëgg la. waaye bu ne ñii bàyyi leen seytaane xam na ci ñooña ni yéen seen problème du seytaane seen bakkan la. seen bakkan la. da ngeen a topp seen bakkan moo tax ngeen jëf jooja wala ngeen wax jooja wala ngeen doxale noonu xam na ko. bu ni ko waaw bu leen moom koy seytaane la boo liggéey ñooñu lu leen neex def rek ni seytaane. xam na ko billaahi voilà xam na ko. fekk yoonu seytaane moo tax mu leen bàyyi leen seytaane moo tax nag dafay dangereux nga dégg waxu nitu yàlla rek. nga firi ko. nga jël ko rek firee ko noonu à l'universel pour tout le monde alors que c'est pas valable pour tout le monde. ci ay conditions la ci ay moments la ci ay contexte la yoo xam ni ñii la concerné. moo tax loolu mat na bàyyi xel. waaye seytaane ala kulli xaal Serigne Babacar Sy daf moom nag ñu nag moom bokkuñu. déedéet. ndax moom bu ko seytaane gisee jàdd. waaw wallaay. moom bu ko neexee. wallaay du ne sax onge billahi mi parce que moom bu ko seytaane jikkoom ak melokaanam moo tax bu ko seytaane gisee seytaane koy bëgg a jege. parce que moom dafay anéantir seytaane. maanaam bu ko seytaane jegesee day anéantir seytaane moom Serigne Babacar Sy. jikkoom waxuma mu ne musul ci seen soxlawul muy musul ci seen jikkoom ak melokaanam ak toroxloom ci kanamu yàlla comportement am. seytaane du ko ñeme. seytaane du ko bëgg a gis. parce que da koy yàqal moom seytaane day wàññi dooleem moom seytaane. moo tax seytaane du ko doge kooku soxlawul moom muy musul ci moom kon donc bu ñu àttewu suñu bopp ci moom ci wàllu woowu. te it waxam yooyu nañ koy bàyyi xel. mais kan mooy seytaane xaas njëkka kan mooy iblis. kan mooy iblis. lan moo tax iblis lan mooy mbon lan mooy jubadi lan mooy opposition wu mbaax ki incarne yooyu yëpp lañ jàpp ni mooy iblis moo incarné opposé njub opposé mbaax opposé gëm yàlla ak ragal yàlla opposé lépp loo xam ne lu yàlla gërëm la donc c'est le contraire iblis moomu dañuy wax ne la wax naa leen fi ne la mi ngi juddoo mi ngi bokk ci benn xeetu jinn bu ñuy wax jaan bu fi doon dund lu jiitu aadama benn xeetu jinne li fi jaar ci ay mbindeef avant aadama bare na façon mbindeef yu bare jaar na fi yooyu sax parfois yenn yi moom la archéologue yi di gis seen i yax di leen tuddee am na ay créatures yu fi doon am na nit ñu suñuy anciens lañ suñuy maam lañ en réalité bokkuñu ak ñoom dara duñu suñuy maam mais mën nañu am morphologie wu nit ñi. comme ñun mais duñu ay nit. maanaam bokkuñu duñu ay doomu aadama en tout cas. d'accord duñu ay doomu aadama mais nag yooyu ñoom mënuñu ko xam parce que yàlla ne la li nekk ci asamaan si suuf si man yàlla rek maa ko xam. du xam li xew ci kaw suuf si ba jeex. xamu leen ko mukk man yàlla rek maa ko xam. te loolu bis bu nekk ñu am preuve yi ni mënuñu xam jamais li fi jaar lépp ci kaw suuf si ba tey. li ñu xam rek mooy ñun liñ fi jot a fekke aadama ba tey loolu lañu xaw a comprendre tuuti. dëgg la. aadama am na xeetu jinne yu fi nekkoon bu ñuy wax jinn ak jaan ñoo peuplé woon suuf si. xam naa damay bañ a dugaat ci dinaa ñëwaat sur les pyramides. si. parce que bëri na trop ay yu des. yu leerul yoo war a leeralaat waaw. yuñ ci war a leeralaat ci bopp nit ñi parce que damay wax ni jaan yooyu ñoo construire les pyramides. tey jii sax xam naa ni ñu d'accordul woon ak man gis nañ découverte yu bees yi amaat yu bëri yu leen di prouver. ñuy prouver di wane di expliquer ni pyramides yi les anciens égyptiens defuñu ko ci. bokk na ci Elon Musk mais y a d'autres explications ba temps yii lañ def ni ay sonde sismique yoo xam ne découvrir que ni am na ay tuyaux yuy dem à 8 kilomètres. ci biir suuf si ci suufu pyramide yi moo taaw pyramide yi finalement ils ont compris que ni mais kon pyramide bi li ñu ciy gis nii nekkate benn chapeau la rek baxane la bu tegu ci kaw 8 kilomètres
loolu ba pare def ay am bronze ba pare def ay forme ni spirale mu ñu ci lëmas ci tuyau yi ci poto yi. C'est comme ay conducteur d'électricité. ay champs magnétiques luy créer ay champs magnétiques comme loo xam ne dafa doon produire benn énergie en tout cas. Il y a tellement de ça mën ngeen ci def ay recherche ngeen loolu xool ko. Les profondeurs du pyramide je ne sais pas nu ngeen koy tuddee comme d'habitude mën ngeen dem xool ko. avec des preuves à l'appui des images yoo xam ni sonde yi dañ ko génnee nii wane ko ñëpp gis ko. donc de grâce bu ñu defaree africain ñun ñoo tabax pyramide africain ëpp na loolu. africains yi ñooy les meilleurs xeet yi ci kaw àddina bi loolu laa gëm man nit ku ñuul pour man mooy meilleur ci mbindeefu yàlla yi ci àddina bi personnellement man loolu laa gëm. dëgg la mais firiwul ni nag moom moo war a defar avion moo war a defar bombe moo ëppoon ñëpp xam-xam soxlawul loolu. parce que gën ca yàlla gën ci nit ñi firiwul ki defar bombe wala ki defar avion. donc du loolu moo ñuy jox valeur de grâce. ngir yàlla. bu ñu wutee valeur ñun ñoo defar lii ñoo fi njëkk. bu ñu fi njëkkee bu ñu fi mujjee amul sens. li am sens mooy gëm naa ni nit ku ñuul seul moo am capacité wu xajoo ak yaatu dënn. nit ku ñuul rek boo gisee nit ku ñuul moom esclavage moo ko mënoon supporter. moom rek moo ko mën a supporter parce que moom la yàlla jox kattan ak force. ak dënn bu yaatu xol bu ko attan. nit ku ñuul rek moo accepté dund ci pauvreté di partager la mu am ak ay mbokki pauvre. nit ku ñuul rek moo accepté nga tooñ ko mu jéggal continuer de le sourire te du am intention venger wu. man gëm naa nit ku ñuul mooy ki gën ci mbindee fi ci kaw suuf si. mooy les meilleurs ci côté yëpp physiquement ñoo gën ils sont plus beaux donc amul sens ñuy jafandu bu ñuy defal mooy dañoo am complexe mooy ñun dañoo gëm ne ñun tekkiwuñu dara ñuy ut fu ñu jafandu pour tekki dara moo tax ñuy langaamu ci ay pyramide rek di langaamu ci ay création naan ñun africains yi ñoo def lii non du loolu moo ñuy jox valeur suñu valeur ce n'est pas ça. suñu valeur c'est beaucoup plus riche que ça. wallaahi loolu dinañ si ñëwaat gën ko expliquer peut-être. L'homme noir qui est vraiment. L'homme noir. L'Africain en tout cas. Iblis keroog jaan yooyu bi ñu fi nekkee di dund ci kaw suuf yàlla jox leen charge yi muy jox nit mooy def lu baax ak wattu lu bon maanaam am gëm yàlla jaamu yàlla nangam wala rendre compte. jaan yi dem ba développer bi ñu développé ñoom jaan yi ñu commencé di construire di bay ay tool di defar ay pyramide di def am or ak wurus bu bare beewu yëg seen bopp ak seen kàttan bàyyi jaamu yàlla. jinne yi fi nekkoon xam nga nee naa la bul jàpp ni jaan yooyu may wax ay jaan la parce que yenn saa yi damay gis ñu ciy juum naan ay jaan jàpp ni jaan yi dox ci suuf si di màttaat la laay wax déedéet maanaam xeetu jinne la bu tudd jaan. boo demee ci suuratu Rahmaan yàlla nga ciy wax xalaqal jaanna min maarijin min naar. wallaahi yàlla wax na ko ci alxuraan. voilà xeetu jaan boobu xeetu jinne boobu tudd jaan. bi ñu beewee jinne yi ñoom di leen waar. daan leen yéen da ngeen a beew jaamu ji leen yàlla li ngeen nekkee du dëgg nangam ba lakkal leen ñu dem assiéger jinne ya ñoom jaan yi rey leen ba ñu jeex tàkk pour bëgg ñu may leen jàmm libéré leen. bi ñu defee loolu yàlla yebal benn groupe bu malaaka. ni leen bu ngeen demee na ngeen rey jaan yi ba ñu jeex groupe bu malaaka yooyu ñëw rey jaan yi ba ñu jeex waaye ndekete des na benn jaan bu jigéen bu tudd Liisa. Liisa boobu laf ci benn malaaka bi ñu delloo ba fi ñu jóge woon ñu malaaka yooyu toog la ñu gis Liisa ni cëpp ci suuf. ànd ak ñoom te fii nag ñu ñëw kenn du fi rey. léegi ñu jaaxle xamuñu nuñ koy def ñu laaj yàlla ni ko waaw jaan yii nga xam ne moo ci des te bu jigéen la te ndaw la nuñ koy def yàlla ni leen wàcc leen ko ñu bàyyi fa Liisa boobu mu nekk ci seen biir di taxawaalu waaye nag muy def loo xam ne malaaka xamu ko ndax dafay génnee awraam di ko wan malaayika yi di daw ba mujj gi benn bis malaaka jël benn gëlu safara sànni ko na ko la ko sànni rek gëlu safara bi dugg ko mu daal di ëmb automatiquement mu am doom ji judd di Iblis moom jaan ba dee muy Liisa dee. kay moo Ibnu Liisa. ñu tuddee ko Ibnu Liisa. doomu Liisa. parce que joxuñu ko tur. gars yi ne Iblis. ñu ne rek Iblis. ñu naan ko Ibnu Liisa mu nekk fa nag moom Iblis malaaka yi yar ko mu fay màgg. malaaka yi jàngal ko. ba mu xam. mu ànd ak ñoom di jaamu yàlla waaye nag. moom am na ay sens yu malaaka yi amul ndax moom am na nafs
moog nit a yem. mooy am na bakkan. xam na plaisir xam na rëy xam na orgueil xam na beew xam na yooyu yëpp jikko yu négatif yi ñu xam ñun nit. moom xam na ko ndax am na bakkan. te malaaka moom xamul yooyu. malaaka xamul ay rëy ak ay iñaan ak ay soxor ak ay màggaloo ak ay désobéissance jikko yu négatif yooyu ñoom xamuñu ko amuñu ko. laa ya'suuna llaaha maa amarahum. ñoom daal ndigalu yàlla rek la ñu xam. waaye nag Iblis a ngi seen biir te moom xam na yooyu moom. waaye Iblis nekk fa nag di jaamu yàlla ci seen biir ànd ak ñoom di jaamu yàlla di yéeg ci ay garaat ba yàlla fal ko nag ñu tuddee ko Asaasil. mu nekk benn grade bu mu am. mu nekk ki nga xam ne mooy gouverner tey mooy yilif malaaka yi nekk ci première asamaan yëpp moo nekk seen chef moom Iblis. ci noonu nag pendant des milliers d'années ci yàlla soog a xëy décider créer Adama bi mu créer Adama Iblis comme am na ay jikko yu nit di am. ñaaw njort dugg ko waaw lu yàlla nar fii léegi xam nga li ñuy wax. ñaaw njort xam nga li ñuy wax le libre arbitre. dafa mel ni temps bi dafa jeex. waaw des na 10 minutes la wax. alhamdulilah léegi des nañu 5 minutes. waaw am nga 5 minutes yoo mën a kii ak. très bien ak tàggoo heureusement mais bu ma ko kii. mais bu garaawul na jël suñu temps rek bon mën na jël peut-être ay épisodes yu bëri. seytaane rek. parce que sinon il faut ñu déglu la. il faut ñu voilà naa ko bañ a yàkkamti. ñu jël ko point par point ci forme yëpp quoi yi muy xeexee yëpp ak méthode yi muy doxal ni muy xeexee ci biir ni muy xeexee ci bitti ni muy xeexee ci baatin ni muy xeexee ci zahir ni muy xeexee ci ensemble yi ci politique ci psychologique ci économie ci maas yi tout forme manipulation yi muy def yëpp incha allah. Iblis nekk ca loola commencé am benn idée bu ko dugg nag parce que moom xam na ñaaw njort malaaka xamuñu daal waaye ñun nit xam nañu ñaaw njort. dëgg xam nañu coxor. dëgg xam nañu kañaan. siis xam nañu rëy xam nañu surtout siis. wallaay siis. pourtant Iblis mënoon nañu rafetal njortam. pourtant mënoon na rafetal njortam. tax ni waaye yàlla mu de li muy def fii xam naa lu baax lay doon lii de xam naa bu dikkee daf may dimbali lii de xam naa bu dikkee day yokk sama nguur gi pourtant mënoon na. rafet njort pourquoi mais rafetul njortam. parce que jikko ya nekkoon ci ay maamam mi ngi ci deretam. la ilaha illallah. gis nga. waaw jikko yooyu mi ngi ci moom xel mooma mi ngi ci moom pexeenteeg wërante ndomba yooyu mi ngi ci moom. teg diil. waaw teg diil automatiquement moom comme jikkoom rafetul xalaatam xolam rafetul ayib ma nga ca. xalaatam ñaaw au lieu que mu rafetal ko. manoon na ni tamit waaw yàlla di bu ko fi indee nag man du toute façon yam ne yàlla jox na ma cër bu ko yàlla defee sax mu féete ma kaw amul problème man du tere man am naa garaat rek. dëgg. est-ce que ba tey mënoon na rafetale noonu njortam. dëgg na nit di bàyyi xel yooyu lu nekk mën nga ko rafetale sa njort. waaw même bu fekkoon kii yàlla di defar bu ñëwee daf may féete kaw garaawul. feewoon néew ci. waaw man am naa cër bi ma am rek. waaw déedéet mënutul accepter am ku koy féete kaw te njortam li nga ko jox mooy kii bu dikkee da lay féete kaw déjà. Iblis amu ci benn preuve amul kenn ku ko wax ni ko kii bu dikkee daf lay féete kaw. wax dëgg yàlla. mais moom moo tax ñaaw njort nekk épicentre jikko yépp mbon gépp mën na tuggee ci ñaaw njort dafay tax nga dugg ci loo xam ne dootoo mën a dellu ginnaaw. nga dugg ci loo xam ne dootoo am contrôle bi da ngay dem ba gëm ko ak certitude di ci xeex di ngat-ngati te li nga gëm yépp c'est faux ci ñaaw njort rek la juddoo. billaahi nga dem ba jàpp ni diw sa noonu la bañ ko di ko xeex te wallaahi da nga ñaaw njort rek nga dem ba jàpp ni kii ci maa ko tax a jóg man lay liggéey fekk ci ñaaw njort rek la tegu. da amul parce que da koy développé seytaan da koy développé boo xasee ba ñaaw njort rek seytaan da koy développé kii kay saway xam nga nii mu duggee nii. xam nga nii mu génnee nii. xam nga ni moos xanaa boo xoolee mi ngi ci sa kaw mi ngi ci sa kaw. xanaa xoolee ni mu la xoolee xanaa gisoo ko xanaa gisoo ni mu la xoolee xanaa gisoo bi mu rombee ni mu def xanaa gisoo ni mu sànnee loxo yi. billaahi sa affaire bi développé sa bopp bi nag. billaahi nga commencé lu ne nga imaginer ko déjà yow noonu nga ko sa xol tourné na nga bañ ko te dara xew ko. loolu moo dal Iblis. bi mu demee ba Aadama pare yàlla taxawal ko daal ni leen gars yi sujjóot leen Iblis lànk xam nga foofu la li tubaab bi di wax le libre arbitre. am na wala amul xam naa débat bi day xaw a jël le libre arbitre. lan mooy le libre arbitre mooy est-ce que ñun suñuy xalaat amul lu koy influencer maanaam amul cause. boo xam ni li ñuy wax le déterminisme. le déterminisme mooy lépp dafa am lu ko déterminer. ñun libre ñu nekkul ni sa coobare ak say bëgg-bëgg yow la dafa am loo xam nanguwuñu loolu. lu nit mel rek dafa am lu ko waral waaye du yow. dëgg la ñenn ñi loolu lañ wax te loolu du doonu
say décision boo demee Kant dafa wax ni Kant dafa ni le libre arbitre ne se prouve pas elle s'éprouve dañ koy éprouver mais ça ne se prouve pas mais elle s'éprouve loolu la Kant wax mais Spinoza dafa wax ni le libre arbitre est une illusion maanaam ñun libre ñu amuñu libre arbitre décision yi ñuy jël nee na ak intention yi am ak bëgg-bëgg yi am boo leen laajee dañ naan je suis libre de prendre mes décisions fekk libre ñu fekk am nañu benn sunu conscience je suis libre avec ma conscience moo ma jox ni lii laa war a def wala nii laa war a agir loolu la Spinoza wax nee na loolu alors que am na ay causes profondes yoo xam ne yow xamuloo ko c'est-à-dire ñun xamuñu ni am na benn cause profonde boo xam ne tu n'es pas conscient de cette cause mooy déterminer say intentions say décisions say bëgg-bëgg moom Spinoza loolu la gëm donc mu ne mu jël exemple xeer bi ñu sànni mu ne par exemple boo sànnee benn xeer mu ne xeer bi bu amoon conscience moom Spinoza nee na xeer bi danaan donc li may déplacement bi may def nii ak fi ma jëm sama intention la quoi. waaw dëgg la mu ne or que dafa am benn phénomène. benn événement extérieur boo xam ni moo ko provoqué. mooy loxo bi sànni. moo ko sànni waaw. intensité wu sànni bi ak intensité wu mouvement bi ak hauteur bi mu jël moo déterminer trajectoire u xeer bi. mooy na dal fu ne ci caméra bi. voilà. dama gis waxtaan woo defoon ci Zulxarnayni ma gis koo xam ni. dafa ne d'accord ak yow da nga juum. xam naa Baye Mor. su fekkee mën nga ñu woon commentaire bi. moom nee na da nga juum ci histoire Zulxarnayni. ma bëggoon rek xam naa du xaj sax ci. émission mooy li ma faral di wax am na loo xam ne moom. dëgg-dëgg dañ koy ubbi yaatal. loolu nag xam naa ni waa États-Unis waa Canada. waa Norvège. waa Suède. waaw ñoom ñoo ko war a tëgg. dëgg la waaw dafa wax ni Yaxjuuj ak Maxjuuja ci suuf si la ñu nekk ndax alxuraan wax na ni balaa àddina tukki barrage ba dana màbb bu ñu génn moo tax mu jàpp ni dama juum je le comprends waaye juumuma te li ma wax loolu moo am Yaxjuuj ak Maxjuuj doo leen gis ci kaw suuf si mukk lu dul yomal xiyam man maa la ko garanti te loolu ma la wax njëga nit du ko dindi jinne du ko dindi xam nga li xaw a jaaxal ñu ci loolu parce que peut-être approche bi ma ci def depuis yonent bi ba tey musul am ku ci def approche boobu ka wax que ni Yaxjuuj ak Maxjuuj c'est des extraterrestres parce que ñëpp li ñu gëm mooy ki ci suuf si la ñu nekk am fu ñu leen tëj foofu la leen Zulxarnayni sëkk depuis l'histoire depuis l'antiquité ñi ma sa wax loolu lañu jàpp ni loolu moo am. mais dañuy wax sax ni boo di dégg ñoom ñaar. non Yaxjuuj ak Maxjuuj nekkuñu sur la planète Terre c'est des extraterrestres te loolu dama ni la bu leen neexee mën naa passer un défi en tout le monde entier nit du ko dindi nit du ko dindi donc léegi nag effectivement nekkul loo xam ne xajul ci émission loolu incha allah conférence lañ koy def. bis bu mënee nekk dinañ ko def conférence boo xamante ni si dinañ ko développer ki point A ba Z clairement point par point loo xam ni doo ko dindi te di nga xam ne loolu moom. man ak professeur man loolu damay lancer défi. waaw. ñi nekk États-Unis ñi nekk Canada. waaw ñi nekk France. parce que am na loo xam ne xajul ci émission. non xajul ci plateau télévision. te yow li nga war a génnee mënul génn ci télévision bi ak ci plateau 1 heure de temps wala 2 heures de temps fokk dañuy tëgg benn conférence internationale. incha allah. international professeur ñëw toog waxtaan ci ak yéen bu baax a baax ba mu gën a leer ci seen bopp am na thèmes yu bëree bëri. pour mu leer yéen ñi da ko war a tëgg yéen ñi nekk bitim réew. bu ko defee professeur ñëw toog jàkkaarloog yéen jàkkaarloog public bi ñu def ko mu nekk lu yaatoo. xam-xam mën a génn incha allah yaakaar naa loolu mooy doon digal. bien sûr loolu mooy meilleure solution bi incha allah bu baax dañ ko développer indi aspect astronomie bi philosophie bi métaphysique bi historique bi mais aussi les voyages nan la ci ban forme la ci ban nature la fi mu demoon fan la ci yan constellation la ci yan exoplanète la et cetera détail yëpp dañ ko indi li ci yonent bi wax li ci alxuraan wax yëpp dañ ko leer incha allah. macha allah kon nag mi ngi doon macha allah yàlla may ñu àggale ko sago incha allah te yàlla may ñu def ko ci sago beneen bi des mooy
dafa am loo xam ni dafa yëngal scientifique yi. waaw scientifique dañu wax ni ñoom dafa am lu ñu yëg ni lu genre boule la wala genre. waaw lu poids bu jógee ci kaw asamaan. nga dëgg ñu sentir ni mi ngi ñëw ci kaw suuf. mi ngi ñëw. léegi nag xamuñu ndax biddiw la. xamuñu lu ñu créé la. en tout cas daal yëg nañ ni mi ngi ñëw. jëm si ci kaw suuf te soreetul pour mu agsi ci kaw suuf si. tout à fait léegi nag loolu nag laa bëggoon li scientifique yooyu xalaat noonu nga jox ñu sa xalaat ci loolu. waaw phénomène bu complexe la bu doy waar boo xam ne actuellement mi ngi def ay ravages mi ngi toog ci réseau yi en tout cas dans le monde peut-être Sénégal xëy na ñoom sont pas trop attentionnés à ça. bàyyiwuñ ci xel de trop. mais mu ngi nekk loo xam ne coow lu yaatu la indi ci àddina bi. parce que dafa am benn objet bu ñu gis muy déplacé wu di ñëw. mais dafa am ay anomalie yu ci nekk yu bëri. yoo xam ne dafa contradictoire nature ni ñu xamee woon trajectoire un astéroïde wala un comète. alors que biir trajectoire am c'est pas nekkul dafa suivre benn trajectoire boo xamante ni si benn forme la boo xam ne benn orbite boo xam ne du changer. objet bi mi ngi tudd 3I Atlas. 3I Atlas am na yaatuwaayu 8 kilomètres am longueur 20 kilomètres. la ilaha illallah. ñu gis ko ci système solaire bi muy déplacé du ñëw mais d'habitude les astéroïdes bu fekkee ne c'est un astéroïde. dafay suivre benn trajectoire boo xam du changer trajectoire boobu li koy déterminer c'est la courbure de l'espace ou l'attraction gravitationnelle du soleil et des planètes. ñoom ñooy déterminer trajectoire comète boobu wala astéroïde boobu moo tax benn astéroïde mën na fi jaar ñun la dina fi jaaraat. fii 70 ans. 70 ans mu ñëw jaaraat fi parce que benn ligne la boo xam ne soppeeku ba day jël benn comment dirais-je benn orbite elliptique boo xam day def ñu mel ne lu elliptique mooy loo xam day dem di ñëw lu siwaat donc mais bii par contre dafa bëri beaucoup de choses bizarres d'abord trajectoire bi mu jël dafay dem ba benn instant mu taxaw gis nañu mu taxaw immobilisé wu ba si yàgg mu modifié wu jëm beneen sens bu fekkee ne tel est le cas ñett benn dina ci am soit c'est vrai c'est peut-être une présence extraterrestre soit benn objet la boo xam ne beneen forme la beneen bunt la buy tijjeeku ci astronomie boo xam ne mosuñu ko xam mu bañ a nekk ay extraterrestre mais mu nekk juste un objet boo xam ne mosuñu gis bunt boobu maanaam njàngaat mu bees lay doon découverte lay doon bu bees ci fonctionnement wu sur notre système solaire. Soit mu nekk un gros mensonge une manipulation. Ça peut être quelque chose de comme ça. mu nekk loo xam ne c'est pas vrai mais c'est juste que am na ay am na lu ñu bëgg a manipuler lu ñu bëgg a masquer lu ñu bëgg a dugal ci nit ñi créer un gros mensonge boo xam ne dina attirer l'attention du monde entier ñu def ci ñu manipuler ci monde bi pour am lu ñu bëgg a def. yooyu yëpp mën na nekk. mais d'après ñoom selon li ñu wax objet bi déjà dañuy gis mu mel dafa bari nickel alors que le nickel. nekkul lu fréquent dans l'univers que le fer moo gën a bëri. D'habitude les astéroïdes dafay am fer day riche en fer mais pas en nickel. ñaareel bi dafa am benn jet bu muy bàyyi ci ginnaaw bu dee jet comète yi c'est des glace bi gelé. mooy seey di def benn jet noonu ñu tudde ko la chevelure comète bi wala sa queue. mais bii jet bi ñu gis nañu dafay changer ba pare lumière bi couleur yi day changer. ba pare Atlas li ci gën a complexe mooy fi mu jógee mi ngi jógee dans la constellation du Sagittaire. la constellation Sagittaire mi ngi nekk à 120 000 années-lumière. 120 années-lumière la suñu diggante ak moom. mais en 1977 dañu amoon foofu benn signal bu fa jógee woon bu ñu tuddee woon signal bi ñu ko tuddee woon wow le signal wow. en 1977. boo xam ne mi ngi jógee dans la constellation du Sagittaire. signal bi duré na 72 secondes. am une fréquence de 1480 mégahertz. donc c'est proche de l'hydrogène quoi. donc si loolu dafa compliqué ba pare nag objet bi fa la jógee. dans la constellation du Sagittaire ce qui veut dire donc ba gars yi dañu jàpp ne lii signal boo xam ne benn civilisation bu nekk ci benn planète peut-être ñoo bëgg a def signal kii yëpp ko capté woon dans le monde mais bii nag tey bu jógee waatee place boobu kon day bizarre dañuy waaw mais kon est-ce que nekkul ne réellement dafa am ay mbindeef yu fa nekk yu am intention ñëw fi di manipuler mu ngi ñëw affaire bi nag mi ngi déplacé wu ci biir novembre je crois bien dina approcher la planète Terre à quelques millions de kilomètres nekkul dafay ñëw entrer en collision avec la planète Terre wala quelque chose de comme ça mais dina ko approcher à quelques kilomètres ñu am ñu ne dina ñëw à 1 kilomètre
ba nga xam dina ko soree suuf si quoi à 1 million de kilomètres je veux dire excuse-moi. à 1 million de kilomètres am ñu wax ni un peu plus. donc on ne sait pas encore mais daal Atlas 3i Atlas mi ngi noonu donc phénomène la bu bizarre boo xam ne xamuñu lan la ñii di tubaab bi nag ñu ngi ciy def lu nekk ñii di wax naan ay extraterrestres yu soxor la ñuy doon dañuy massacrer ñii ni ñoo dañuy dikk jàngal ñu dimbali si ñu dañu bëgg a dimbaleeg. dañuy wàllu si parce que gis nañ ñu ngi yàq ñii dañuy pour jàngal ñu xam-xam donc déjà imagination yëpp déclenché wu na ñu ngi ciy imaginer tourner ci ay film ce qui est sûr et certain di nga gis ñu génne ci ay film après mais en tout cas c'est très passionnant parce que ce serait vraiment un plaisir mu nekkoon tey jii suñu premier contact avec des extraterrestres c'est parce que mooy rêve monde bi yëpp un jour une preuve matérielle biologique que ni effectivement nous ne sommes pas seuls dans l'univers qu'il y a d'autres extraterrestres il y a d'autres formes de vie Ndiaga loolu moo si nekk macha allah. macha allah am na solo professeur ñu ngi am mbégte di la gën a ñaanal yàlla doole lu wér ndax xam nga am na loo xam ne daanaka Sénégal moom duñ topp actualité yooyu. non ñoom dañuy toog di nelaw nii rek ak di nekk ci yenn ak ci werante beeg nekk ci yu kenn xamul. mais yooyu nag dafa jar di topp. ndax actualité yoo xam ne dafa jar di topp macha allah taala kon yow bu la yàlla boole ñun dañuy sant. incha allah dañuy sant macha allah taala yàlla doole sa wér. gën a guddal sa fan. mais de toute façon incha allah. dañuy teg suñu baaraam foofu rek. waaw dañuy teg suñu baaraam foofu incha allah ba alxames ak jàmm en tout cas neex na te am na solo macha allah taala yàlla na yàlla may ñu fekk ko jàmm. kon ñi ngi nuyu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñi ngi topp alkawnu yëpp ci àdduna bi yëpp macha allah am na suñu benn soppe bu nekk fële ca Suède ñu koy wax soxna maa ngi ci Suède ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Suède yëpp macha allah di nuyu waa Allemagne waa Angleterre waa France Cheikh Talibé Cheikh maa ngi koy gis moo tamit mi ngi may message waa Canada ñu nuyu leen. suñu rakk Modou Samb ma nga fa ak soxnaam waaye itam di nuyu bu baax a baax waa Amérique xam nga am groupe soppe yi Jama Fall. tout à mi ngi fa professeur Jama Fall foofu ci Amérique États-Unis d'Amérique ñu nuyu leen ziar leen Soxna Niass wallaay Soxna Niass ci Amérique ak ñoom bokkal nekk ca groupe ba ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla ñu nuyu leen farata la waa États-Unis googu moom foofu moom dinañ leen mës a ziar si incha allah loolu farata la waaye loolu am na loo xam ne ko war a tëgg dëgg-dëgg ñu ko war a tëgg am na loo xam ne xajul ci plateau te xam-xam bi nekk ci professeur gars yi war nañu koo jëriñoo nag dëgg-dëgg macha allah taala kon mi ngi noonu ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu waa Kaffrine Abdou Karim Badiane moo tax ma nga nekkoon ca université bu Assane Seck ca Ziguinchor daf lay topp bu baax a baax ak xaritam Baba Galle ñoom sax ñi ngi waajal journée sargal Al Amin foofu ca Kaffrine man maa ko war a def ak sëñ Sidi Ahmed si Al Amin le 15 novembre incha allah ñu ngi ciy bàyyiloo xel ñëpp incha allah ak waa daayiratul muxtafina bi asaan abbay wal azan professeur bi nañu baax a baax jox la dig daje rek incha allah alxames ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa waaleykum salaam wa rahmatullah bu ko defee ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziar di leen baalu àq incha allahu di wax ni salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsama xayri bi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa salim ñu ngi leen di yëgal yoonu daayira bi fas yéene am alxamis di la tombeek juróom-benn fan ci weeru novembre ñu fas yéene ko defee fii ci yëmbal ànd koog Malick TV leeru Maodo ñu ngi leen ko yëgal incha allahu taala ànd koog dawaayir yëpp loolu nag ñu fas yéene traité thème xadara bi ren muy dawrul muxaddam fi tariqati tijaaniya ñu fas yéene waxtaanee wàccaayu xadaratu juma bi am ci estatu Malika le 12 décembre mbokk yi loolu jeudi lay doon ñu ngi ci woo dawaayir yëpp. le 6 novembre. ñu koy amalee ci yëmbal Daaru Salaam 1 section mutahabina fillahi bokk ci coordination Dakar A ñu fas yéene ko def direct àndante koog waa abna u xadaratu tijani section yëmbal Malika ci njiital al Oustaz Omar Ndoy ngir waajale ko suñu xadaratul jumaa populaire bay doomi garna mooy baaya li ngër la ki ngay nar na